wax ñi gën a tumuranki mooy ñi maandu ci suñu jamono bi ci corriger ni ñu wuuteel correction bu maandu boo xam danañ ca mucc am ca tuyaaba mooy ñoo xam ne dañoo xam li ñu nekk xam li kee nekk ku mel ni Ibnu Taymiya ku mel ni Ibnu Qayyim boo gisee ñoom ñu mën a maandu ci suufiya bi nga xam ne tey ñu contre suufiya bala ñuy kontaan nga maasale suufiya te koo ci tuddal Ibnul Qayyim mu ne ëskay Ibnu Taymiya mu ne ëskay te ñoom maasale wuñu suufiya alimaamu Dahabi ñu ne ëskay maasale wuñu suufiya alimaam Ibnu Kathir ñu ne la ëskay maasale wuñu suufiya seen téere yaa ngi fii ne gàññ dañuy tàqale ci suufiya ñu tegu ci yoonu sunna di góorgóorlu ci siraatullahi almustaqim ak ñu sànku wàcc yoonu sunna gërëm ñii xalab ñii mi ngi seen téere yi gàññ kenn du ko wër kenn du ko wër kenn du ko jeexaat léegi boo tàppee Google ci làkk bu la neex nga ne Ibnu Taymiya fu mu gërëmee ay suufi yoon ñu indil la ko fu mu xalabee ci ay suufi yoon ñoo xam ne dañoo wàcc yoon bi ñu indil la ko Ibnul Qayyim même chose alimaamu Dahabi nga wax moom la ñuy wax historien l'islam même chose lu tax liberté total lañu am ci beneen buum njaam bu dul buumu yàlla wutuñu lu neex kenn wala suufi bii bu ma waxee ci moom lu baax ma gërëm ko ñee dañu mer waaw boo xamee lu baax ci koo xam ne dafa contre ay yëf yoo xam ne ay suufiyaa ñu ngi ci ku mel ni Ibnu Taymiya nga ne du ma tudd turam ndax su ma tuddee turam am na soufisme yoo xam ne moom rek lañ bañ nangul loolu te féeteeg yàlla nga tax ñi gën a tumuranki mooy ñi maandu ci suñu jamono bi ndax duñ parparloo li olof yi wax naan ñàkk féete day xañe wërsëg lu ñuy séddale doo ci bokk lu ñuy joxe yow doo ci bokk xanaa li ñuy jox jullit wala cër bu ñuy jox jullit waaye boo maandoo ragaloo kenn ku dul yàlla wutaloo ngërëmu kenn ku dul yàlla adhéré woo fenn lu dul ci lislaam suufi yoon yi bu ñuy joxe yow bokkoo ci bu ñuy jox suufi yi baa ñuy jox murid bi baa ñuy jox tijaan baa ñuy jox xaadiri bokkoo ci bu ñuy jox salafi yoon yi wala ixwaani yoon yi wala tabliixi yoon yi bokkoo ci